mbokk yi dafa am kenn ci aarifuuna billahi ci gaay yàlla yi ku ñëw ci moom ne ko dama doon laaj ba xam man ci sama bopp nan lay xame ne yàlla bind na ma ci ñi texe walla ci ñi texee di góor yàlla googu ne ko al alaamatu al fasilatu bayna alsaadati walshaqaa'i hiya alsalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko màndarba bi nga xam ne mooy teqale texe ak texee di mooy salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag xoolal sa bopp bu fekkee yaa ngi saxal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne bindeef na la ca ñey texe ëllëg ne ko nag bu fekkee xool nga sa bopp ne sa dund gii boolewoo ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kon nag maa ngi lay wattandikuloo da nga xam ne kat yàlla mën na laa bind ca ña texee di te yëgoo ko te xamoo ko kooku ne ko sëñ bi loolu luy tegtal li góor yàlla gi ne ko ad dalilu waadixun fi qawli alxaq inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi mu ne ko tegtal li leer na naññ ci li sun boroom wax ne yàlla ak i malaayikaam dañuy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko nag yàlla ak malaayika yi duñ dajeeg ci ku nar a texee di ci menn mbir dan ne ko loolu mooy tegtal segam yàlla ak malaayika yi dañuy def dara yow nga ñëw bokk ci ak ñoom loola xamal ne kon yàlla boole na la ca ñuy texe ëllëg mu ne ko loolu mooy tegtal li waa ji ne ko góor yàlla gi ci boppam teg dolli koo ci ne ko waaye nag dafa am texe ak gën a texe ak gën a texe as-saïd wal asad mu ne ko nag texe ci boppam ki texe ci boppam mooy ki jël salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam def ci dog jël ci saxal ci benn dog boo xam ne guddi gu jot mu def ko xam ne ab dog la boo xam ne moo ko saxalal boppam bis bu set nee na kooka ci boppam moom la ñu bind muy ku texe waaye ki gën a texe nag nee na day mujj salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam doon aw ñamam doon ak naanam doon ak noyyeem doon yitteem léppam daal salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam la nee na kooka ci boppam la yàlla def mu gën a texe fekk laaj na ko sax avant muy wax loolu ne ko lan nga tudde yow al muwaadabatu bi maanaam saxal gi ngay saxal salaatu nabi ba mu waxoon ko ne ko da nga ciy wutub dog boo xam ne da nga koy saxal guddi gu jot loolu la ko wax ne ko loolu mooy ak saxal waaye bi mu ko leeralee loolu lépp ba ci as-saïd ak al asad ba waxee ko noonu yi waa ji dafa dal di jooy bi mu jooyee mu ne ko yow kat lii sa rongoñ yii di tuuru màndarga la ci tàmbali texe ndax bu fekkoon yàlla narut sa texe du la yebal ci man ba nga may laaj ji ma di la ko wax kon yàlla nar na ci yow texe kon bokk yi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima bokk yi bu ñu julliwut ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ko wàññi dara liñ doon wax ne julli gi ñun lay jariñ mooy ne buñ julliwut ci moom yàlla ak i malaakam ñu ngi julli ci moom te julli googee du ceegin yàlla daa julli ci moom benn yoon jeex na déedéet yusalluuna la wax fi'l mudaari' nga xam ne al istimraar da cay nekk ak saxal la ak wéyal la day wéy rek di ko def kon ñun buñ julliwut ci moom lu ngi koy wàññi
loolu mooy wane ne julli gi sunu njariñ dong la te julli gi ab sag da cee nekk sag bi mooy moom dong mooy jaamu yàlla gi nga xam ne moom la ñu yàlla sant di ko defandoog ñun amul ganeen amul laneen kon bim ñu ko sante àndu ceeg nun loola tamit day wone màggaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon aaya boobu tamit màggaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feeñ na ci laneen feeñ na ci tamit mooy ñun dañ ko war a màggal dañ koo war a wekk laneen feeñ na ci tamit mooy suñu borom dañoo sant ñu jéem a jooxe suñu àq ji dox suñu diggante ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mënuñu ko matale nag waaye salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li lay dimbale ci nga joxe xàq jooji kon ñu leen gën a soññi ñu gën cee góorgóorlu bu baax